sëñ Mor maa ngi lay nuyu di laaj ba xam yow noo gisee nawetu ren bi dafa mel ne daal taw yi dafa maasi wut te fi mu ne ñu ngi ci dafa mel ne ñu ngi ci ceebum anaata bu jàllee wax sa ci topp te ba fi mu ne am nañu tawloogut loolu noo ko gisee ci jaww jeeg li ngeen xam ci seen i xam-xam yéen. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sang bi Mbacke Balla noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax alhamdulilah bàyyi nañ ci jàmm noo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul te yeesal sunu taalibe ci moom. waaw fi mu ne de nawet bi doy na waar lool yéemi na ndax ñu ngi ci najmul maa'i al axira an naadira al musammaatu maanaam bi maana ci làkk wolof anaata maanaam ceebu mi mujj ci ceebu yi ci lañ nekk biddiw ndox bi mujj ci biddiw yi ci lañ nekk te fi mu ne ñetti fan a ci des ndax fi mu ne ñu ngi ci le 10 août te fukki fan ak ñeent ci weeru août mooy benn fan ci wax set ci la anaata yam te ba fii may waxee yow am nañu tawloogul te ñi tawlu ñu jot a tawlu tamit daanaka demul nen ni waaw boo xaajoon Sénégal fukki xaaj mën naa ne benn bi rek ñoo ci xaw a am tuuti kon loolu ma waaye nawet ren bi moom kii wagul bu baax te nawet moom boomul ci réew mi dana xaw a doy waar waaye nag mën naa ne àdduna bépp la ndax te li ñu tudde falaq qul a'uuzu bi rabbil falaqi maanaam falaq boobu c'est normal nga xam ne moom bu nawet jotee jamonoy waxtu woo xamee ne noor bi jeex na ñi ngi dugg nawet bi bi maanaa ñi ngi jub bu dee comme fii suñu gox yi Sénégal ñi ngi jub juin buñ xasee dugg weeru mai rek falax bi day wàcc mooy nga xam ñi ngi jëm ci nawet bi bu ñu àggee le 9 juin nga xam ne mooy ci la biddiwu ndox bi njëkk di tàmbali najmul maa'i al awwal ñu koy tuddee càng foofu lay gën a wàcc nga xam ne ñaar lu ëpp ci lay taw léeg-léeg bu dee suñ gox yi fii ci Bawal bu dee li féete ci réew mi ci côté penku mën naa taw ca lu jiitu weeru mewa rawat na me moo tax ma ñu daan wax ne maayoo ñàkkul baxaw mooy fokk am ñu ci baxaw mais loolu ci penku réew mi looy gën a jëm penku nag jëm côté Mali jëm côté yooyu mën naa gën a teel a taw foofu moom ca avril ba sax mën naa nekk mais bu dee suñ goxi Bawal yi moom liñ fi xam ci xam-xam mooy loolu moo tax su ma saa taw lu njëkk 9 juin moom lañ leen tuddi am rëcc nga xam ne biddiw ndox yi tàmbaleegul ceebu yi tàmbaleegul ba noppi mu taw ma ngi tudd ko am rëcc bu dee fii ci goxi Bawal yi bu dee fayee ne du doon am rëcc moo tax falax boobu di wàcc na nga xam ne mooy wàcc di bees taw bi di ko tëla ko wàcc ci biir niir yi pour mu mën a taw ci yërmaande sunu borom subhanahu wa taala moom normal la degré bi tax mu war a taw normal la yëpp asamaan si maanaam jafe-jafe bi du ci ñi ko yàlla def ci nit ñi la maanaam jaww ji moo am jafe-jafe bu rëy sax boo xam ne daanaka boo ko leeralee sax day gudd te problème mu taw yooyu fi mu ne ci réew yëpp la jamono ji may waxee yow daanaka ndax automatique bi mooy yàqu ba nga xam ne day taw fii wuru faa taw wala fi mu waroon a taw quantité bi mu fa waroon a taw mu taw lu ko ëpp loolu mooy xew barki démb fële ca Norvège gis nga inondation ya fa am taw yooyu kenn mus koo gis ci àddina barkaati démb gis nga Imaaraat ci yenn gox yi jaar na fa mooy Imaaratul Arabiya la ko jiitu jaar na Siin def fa xeetu inondation boo xam ne te bi am Norvège ñi biñ ko xaymaa gis nañ ne juróom fukki at yi mus faa am te nag déwén muy 2024 lay raw ci réew yi gis nañ ne tàngoor ren wi ci biir weeru sulier bi bañ dadee enregistré ci wàllu tàngoor ci àddina ba tey enregistré gun tàngoor wu toll noonu ci bi fi nit ñi dëkkee ak léegi ci biir weeru sulier wi ñu génn te loolu 2024 bi di ñëw lay raw lu ko waral mooy yàqu-yàqu bi nit ñi def ci jaww ji yàqu environnement bi bu njëkk saxaaru oto yi moo xam gasoil moo xam essence usine yi liggéey poudre yi ñu sànni ci kaw toxine bi yooyu dafay yàq jaww ji daa yi nga xam day tàkk ci lu kenn taalut ak daa yi nga xam dañ koy taal xañ na boo weesoo suñu réew yi am na ci réew yoo xam ne daa ya fay tàkk xam nañ ne dañ koy taal am na ñu koy taal dañ koy tuumaal ay picc mais du ay picc nit moo koy taal am na ci bari ci satellite yi lañ koy taalee yooyu dem ba jur mu indi jafe-jafe ci wàllu jaww ji am na yeneen yu ko gën a doy waar yoo xam ne ay
procès yu tubaab yi taxawal yoo xam ne surtout américains yi dafa yàq jaww ji parce que énergie bi mu ciy dugal dafa ëpp ndax bu njëkk rek jaww ji taq jëm li ñu tuddee talawusul jaww nga xam ne mooy jaww ji dafa taq benn muy usine yi liggéey wala oto yi sànni saxaar si wala daay yi tàkk loolu buy yéeg dafa am day lakk oxygène bi dafay yàq lu bari loolu mën na gàllankoor taw bi mën na gàllankoor yu bari dafay yokk tamit tàngoor yi waaye mais dañoo dem ba mu gën a garaaw nag lool sax ba doy waar ba nga xam ne fi mu ne àgg na foo xam ne sax moom daanaka neexut a wax ndax rek yu baree bari waaye daal saharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas lu yi si xaw mu baax dala si amilu wala alahum yarjixoon yàqute gu am rek nit a ko def ni defar mën a nekk lu ko raw la nit mën a yàqe kaw suuf te li gën a garaaw nag te gën a mat a moytu dëgg la bomb yu ñu liggéey ak yëpp mat naa moytu mais gis gën a moytu mooy tabiixa nature bu wëlbatiku gis nga loolu adduna jëpp mën nañ ko defar ba mu jag nature bu wëlbatiku benn waxtu rek yàq lépp waaw saaxiratun tabiiya kooku lu mat a moytu la bu xasee am rek phénomène boobu nga xam ne jaww ji day jékki-jékki rek tabiixa bi nature bi wëlbatiku ndax doron yi ñuy liggéey nga xam ne mooy tax li ñu tudde sarixatul amtaar di sàcc am réew wala taw ñu sàcc taw bi day am xiin wi am na ndox ñu capturer ko samp fii yoo xam ne day tax mu taw yooyu day dem ba yàq automatique bi yàlla defoon bi nga xam ne moom la jaww ji nekkoon gis nga pàcc sans daaw mbënd yi fa am inondation yi fay jaar tax na ba ñu dem ba lu mat 40 millions ñàkk fañ dëkkoon mu am xiif am lu bari kër yu bari yàqu lu mat 1000 kilomètres ci wàllu tëli yëpp yàqu la fa yàqu ci matériel kemes ko wax lu mat ci wàllu jur gi xar ak bëy lu mat 4 millions dee ci loolu li ko indi mooy loxol doomu aadama wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydi naas luy si xawm badali sa amilu wala alu wa ma asaabakum min musibatin ma kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir caaya bi mooy lu bari doomu aadama ko def léegi nag nawet seetal Sénégal gii bu amul nawet danse bi muy dugg ndax am réew lu mu naqare bu nawet amee rek kenn du ko ci mais gis bu nawet amul noor bee ñuy dugg da nga gis loo xamee ne ci réew mi mënee su ko misaal sunu borom nag moo yor ay jaamam yërmandeem la sama sang bu tedd ba waxoon Cheikh Salihu yàlla moo yor jaam ni te ci yërmandeem la leen yore yàlla mën na koo bëti kon ñi ngi ñaan su borom mu def waaye daal fi mu ne gis nga tàngoor wi am ren ñëpp xam nañ ne loxol doomu aadama dugg na ci te ci kanam tuuti sax am na yeneen yuy ñëw yoo xam ñu ngi koy gis dañ dem ba ci jaww ji nit ñi dañ dem ba ci jaww ji tàmbalee gis yoo xam ne dañ koy jàppee lu nekk lu naturel fekk na déedéet doxal doomu aadama ko def ngir tiital nit ñi ngir wàññi nit ñi ngir gën a mën a occuper adduna bi ngir lobby yooyu nga xam ne ñoo ko dirigé mën a def yooyu te danañ dem tuuti ci kanam ñu ngi ko tàmbalee gis ci yenn réew yi ngay gis ci jaww ji dañ tuuti ci kanam nit ñi dañ gis ci jaww ji yoo xam ne dana leen tiital te fekk na loolu lu ñu def dong la yàlla defu ko nit da ko def doomu aadama ngir lan gën a mën a yilif moroom doomu aadama am yooyu mi ngi ñëw ci kanam ak yeneen yu baree bari sax waaye tàngoor wii xew 2024 lay raw inondation yi ak ngelaw yeeg tremblement de terre yeeg yëpp dem nañ ba doomu aadama di liggéey loo xam ne mën naa fexe ba réew mi ko neexut mu def noo xam ne suuf sa day yëngu ndax gis nañ ne tremblement de terre bi amoon Turquie bi yëgul sunu borom dëgg la mais doxal doomu aadama dugg na ci ndax projet bi ñu tudde xaarib nga xam ne dafay énergie bu ñuy def boo xam dañ koy sànni muy jaar ci suuf si wala muy jaar ci jaww ji ndax la ko jiitu ñoom fi nga xam ne bi ñu fi nekkee amoon nañ moyen mën a jëfandikoo tàngooru jant bi ci bu ñu geer ak benn réew wala ngelaw booba ñoom technique bi ñu ko doon jëfandikoo xam ne bokkut ak bii léegi mais bu léegi bii dañoo mën a def saaru courant boo xam ne armée yi dañ koy jëfandikoo léegi ngir contre yenn réew yi ngir mën a yëngal seen suuf yi ngir mën a yàq seen jaww yi te tubaab bi seen jaww yëpp usines yi fi liggéey lu ci bare bare poudre bi Afrique yi lañ koy sànni loolu dafay lakk jaww ji lakk oxygène bi ak saaru ngelaw yi nga xam ne mooy tax jaww ji normal garab yi nga xam ne ñoo war a am njariñ yëpp ci jaww ji war a mën a liggéey oxygène war a mën a lakk yenn poudre wala yenn posen yi garab yooyu yëpp dañ koy rayee gis na suñu Afrique gi ni ñu mel Sénégal sax bu njëkk da nga naan léegi dañu tàmbalee bay pomme yu bari dañu yàpp ne garab yi mënu fee nekk indi ñu garab yoo xam ne daanaka buñu amee njariñ tamit am na garab yu leen ëpp njariñ te am na garab yoo xam ne tey buñ ko jëmbatoon ci réew mi day tàmbalee taw fukki weer yëpp ndax jaww ji day baax environnement da am na garab yoo xam ne dañuy liggéey oxygène bu bari la ñuy liggéey dañuy liggéey tamit loo xam ne day tax maanaam jaww ji bu amee posen wala poudre wala xeet yooyu ñu lakk poudre boobu dafay tax tamit taw bi gën a mën a wàcc te garab yooyu lu ñu mën a jëmbat la mais gis nga Sénégal ni mel waaye newetu ren gi sëñ bi
lu doy waar la ñu ngi ci ceegu mi mujj ñetti fan a ci des te nawet bi demagul fenn nag daanaka waaye seet réew mi bu amul nawet fan lañ jëm waaw sunu borom nag borom kàttan la waaye yàlla moom waxoon na ne wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir lu leen dal yéen a ko teg seen bopp lii rek la wasalaam. waaw xam nga boo gisee ma junju falax bi nga xam ne mooy li may wax rek alquran lépp daf cee daje suñu jàngee alquran dañuy gis qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq ci wàllu science xam nañ ne falaq boobu nga xam ne mooy beese di yéeg a wàcc di tël ak a dellu léeg-léeg mu sori lool bu dee jamonoy nawet bu jeexee gis nga loolu doomu aadama mën na cee dugg ba ci man-manam ba automatique boobu ko yàlla defoon mu yàqu comme ni ñuy def léegi gis nañ ko ci yenn réew yi créer fa saaru ngelaw yoo xam ne day dem ci beneen réew yàq fa lu bari doomu aadama mën a liggéey ay machines yoo xam ne da koy samp fii nee naa dafay wàcc taw bi su fee loolu automatique bi day xëy rek yàqu mu xëy taw lu mu warta taw tàng lu mu warta tàng sedd lu mu warta sedd moo tax gis nga te falax boobu bu xasee débraillé maanaam bu xasee yàqu maanaam bu xasee am jafe-jafe boo xam ne nit a ko ci def ndax mi ngi mel ni garab gi yàlla saxal fii nit ñëw dagg ko falax boobu nit ma àgg na ci man koo def noo xam ne mën naa jékki-jékki rek duutu taw ndax bu ñu fàttale ko année 80 yi mooy samaaniyaat yi weesu ci Union soviétique biñ fii nekk nga xam ne dañoo bari doole am na ci seen benn jamono benn match bu ñu doon amal ci biir Russie bi mu xiinee nar a taw ay avion lañ jël tasaare xiin wi booba seen kàttan foofu la toll léegi nag weesu nañ ko projet yi Amérique taxawal Canada taxawal ko Australie taxawal ko Chine di ko taxawal ngir seeni intérêt bopp loolu ci la muy yàq ci yeneen réew la koy yàq donte seen réew yi sax dana am jafe-jafe sëdd yooyu Chine def ci réewam nga xam ne ay canal pour ndox ak pour liggéey courant bi nga xam ne liñ ci financé ci alal biñ ko defaree ba pare gis nañ ne suuf si ni mu doon doxee maanaam wàññi na ci gaawaay bi lu toll ci naanuna zaniya donte nag du feeñ ci nit ñi mais loolu day feeñ ci nature bi naanuna zaniya buñ ko waxee mooy benn seconde nga xaaj ko milliards yi xaaj kon man doomaa nekk na foofu procès xaar bii Amérique taxawal nga xam da ko def ngir lan pour yokk dooley arméem pour su mën a xeex ak mëneen réew sans mu koy bombardé mën a def loo xam ne bu ko defee ci jaww ji suuf sa day yëngu wala foofu dootu taw wala foofa xëy manqué ndox gis nga ren dex yi nga xam ne moo ñiis ci biir Europe ñaata dex kenn xamul nu mu toll ci biir Asie ñaata dex ñoo ñiis gis nga mbënd yi am ci biir Arabie Saoudite yi ak yenn réew yi nga xam ne mës am foo xam ne désert woon suuf kase ay at mës am ndox mu xëy rek tawayn woo xam ne jéggi na dayo loolu 2024 lay raw lu ko yàq mooy lan ni yàlla liggéey woon jaww ji wacc ko ci automatique mi ngi mel ni nit ki dem ba comme bu ma waxoon misaal ci nit ni ko yàlla bindee lépp automatique la mais ci nit ki ni muy dundee mën naa bon ba automatique boobu yàqu ndax li nga xam ne boo naanee da ngay mar a naan da ngay yëg aw mar dem naan mu deñ da ngay yëg tuur ndox dem tuuri ndox loolu day yàqu nit day am feebar boo xam day tax duutul xam loolu day yàqu wala ni nga yàlla liggéeyoon nga war a mën a nelaw yëg ne ngëmmentu dem nelaw day ba loolu day yàqu nit mën naa sax ci portal ba heure yi moo nelaw day sensé automatique bi day yàqu noonu la jaww ji lépp mel na waaw nit ki ni mën a demee ci dundin wu bon ba ab dégg-déggam yàqu wala ab gis-gisam yàqu wala wàllu ngetam bu fontee dara du ko xeeñ yàqu ni ñu ko mënee yàq ci ay virus comme ni amoon jamonoy corona nga xam ne mujj kim dal wala am na virus bu la duggee yow dara dootul xeeñ benn parfum du dara automatique bee yàqu noonu lañ mën a yàq automatique ku jaww ji te dañ ko yàq ci wàllu énergie moo tax lu mat a muslu moo tax alxuraan lu mu tudd rek buy muslu ci maanaam ndax yàlla mooy bind lépp waaye lu bind da caa jaxase yàlla moo bind lu baax bind lu baaxut doomu aadama ci man day dem ba jaxase loolu bala baaxoon mu raxte lu baaxut mooy min sharri ma xalaq day am ba yàq-yàq boobu di éliminer doomu aadama
comme li xew léegi suñu jamono ji gis nga ren buñ la limaloon ay dex yoo xam ne ci biir Europe nga xam ne kenn mus xalaat ne mën nañoo xëy dex yooyu seey te loolu nature bi donc koy def. ñu dem ci wàllu technologie ba di créer yoo xam ne yooyu day mujj ak ci wàllu ay satellite ndax jaww ji oxygène bi am na nu muy surchargé oxygène dafay lakk yow pour nga mën a nooy bu baax sa dootul am daanaka gis nañ ne Montréal muy sarxul awsat bii dañu am problème mu nooy c'est normal waaw ixtinaaq maanaam nga xam ne pour ñu nooy problème la ci yu bari bañ tudd ko ab tawat fekk na loolu doomu aadama ci dugg noonu la mën a amee ci Afrique gi mën a amee feneen ñu dem ba oxygène boobu dafay lakk ndax lan jaww ji dafa saturé fi mu ne diggante daa waree lañ sànni ci ay satellite ci jaww ji kenn mënu la wax nu mu toll lim bi kenn mënu la wax nu mu toll te bu ci nekk dafay lakk dara di sànni poudre di sànni posen ci jaww ji muy gën a xat suuf si gën a tàng te bi gën a yéeg waaw booba nag suuf si nga xam ne moom ma amoon lësier boo xam ne mooy capturer leen ci tàngooru jant bi li ci mën a ñoral gàncax bi mu di ko wàccee li ci mën a nit ñi mën a nooyi mu di ko wàcce li war a lor mu delloo ko loolu dafay yàqu moom tamit bu yàqoo nag mooy waral lii xew léegi nga xam ne pour nga am nawet bu baax dafa jafe nga am wér gu baax jaww ju baax mën a noyyi parce que nit ki bu fekkee li muy noyyi oxygène bi dafa rax gaz bu bari wér daf koy jafe bu ñu jàngee wa subhi isa tanafasa bi ko alxuraan di wax dem nañ ba science tudd gis nañ ne jamonoy suba gi tabaxatu ozone couche ozone bi oxygène bi mu indi du am benn gaz nit ki bu koy noyyi 100% sax ci jamono boobu da koy jox ak wér même bu fekkoon dafa am feebaru seere sax loolu mën naa dañ ndax ngelaw loolu muy noyyi bu duggee ci biir bi dafay raxas cër yi loolu ci science rek ak ci wàllu docteur surtout ñu bu ngi dëppale science gis nañ loolu léegi moo tax bu nit ki buy nooy oxygène fekk oxygène bi mu nooy surtout dafa am poison wala mu am gaz daf koy yàq dafay yàq cëri biir barawaan tawat yoo xam ne fi mu ne sax jógewul ci lekk yi mi ngi jóge ci nit ki ni mu nooyee benn nga nooyee ngelaw bu baaxut wala yu mel noonu wala mi ngi mel nga naan ndox mu baaxut ni mu lay yàq noonu la mel boo nooyee lu baaxut te loolu technologie bii ñuy jëfandikoo léegi yàq na ci lu baree bari am na yuy ñëw nag yi tudde ndax ni ñu demee ci wàllu technique ba indi yoo xam ne da ngay mën a monter image monter vidéo monter dara mel ni ku nekk ci barab te nekkoo fa yooyu am léegi ci jamono ji ñu dem ba indi hologramme bi nga xam ne moo xew léegi nga xam ne tubaab moom lañu tàmbalee jëfandikoo surtout américains yi ci jaww ji di jékki-jékki di nit ñi di gis ci jaww ji loo xam ne dawuñ ko ci gis ñu dem ba gëm loolu leen am na ay mbindeef yu nekk ca kaw danañ ñëw at sàngam déwén wala feeg déwén fekk na yooyu yëpp ci procès boobu la bokk ngir gën a mën a ndax nit ki li feeg mi ngi tiit du wér Sénégal mais boo génnee fii boo demee Allemagne wala Angleterre pour ñu nelaw léegi ay millions de doom la ñu wan par jour pour mën a nelaw ndax tiitaan yi bi leen di jàpp mooy tax dootul mante ne dafay yàq lu bari ci wàllu wér-gu-yaram ñu dem ba àgg ci nit ki mën a toog fii Sénégal di mën a ak ka nekk Amérique ñu mel dañoo jëmmoo te yow mi ko saan doo ko xàmme ñu dem ba ci wàllu technique boobu di delloo si ay nit ñoo xam ne dañoo wax ne dee woon nañoo yee nga jàpp ne ñu ngi si kër di wax ak yow àgg nañ foofu léegi ak yeneen dem ba liggéey loo xam ne da ngay jàpp ne lii nit la léegi gis nga marché bi xañ na sax accès gul Sénégal c'est normal yi fi agsi sax taxul ñu wax mais boo génnee fii wala li nga xam ci wàllu xam-xam histoire ci wàllu gëstu information gis nañ ne ñi ngi liggéey léegi ay yoo xam ne day mel ni nit nga xam ne da nga koy mën a takk mu nekk sa soxna bu dee góor nga ci soxla bu dee jigéen nga ci soxla liggéey nañ ko léegi daa doo ko xamee jigéen dañ ko defee noo xam ne day wax di def yëpp day ne ci kër gi mën a toog mën a def yëpp gis nañ ko léegi yooyu day yokk di dem day dem ba yàq lu bari ci adduna bi lu garaaw la nag foofu la adduna jëm waaye nag nit ñi dañ ko war a xam waaw moo tax nag gis nga nii yàlla binde jaww ji doomu aadama dañ ciy dugal lu bari loolu mooy dem ba yàq lu bari ba taw jafe yu bari jafe ci yenn réew yi bu leen neexee léegi loolu bu xasee yàqu nag buum bi ko téewu mooy visible bi taxoon yàlla defoon ko automatique bu xasee deñ ci man a doomu aadama ak mën a yàqam mooy zaaral fasaadu fil barri wal bahri nga xam ne ni ñu yàqee géej gi noonu lañuy yàqee yére ji suuf si dañuy dem ba mën naa xëy di tàngoor woo xam ne jéggi na doy kenn musu koo gis di sedd boo xam ne kenn musu koo gis mu xëy taw loo xam ne kenn musu koo gis mu xëy ñàkk taw ba nit ñi di ko jàmbat fekk na doomu aadama ko def waaw moo tax lu bari ci yow jax fi ne mi ngi comme mi ngi mel ni tey jii rek fi ne mi ngi nii war a taw te tawut du ci yàlla de du ci yàlla bindi jaww nit mooy ñun ñoo yàq jaww ji ba mënta taw garab yi tax nawet wala am yàq nañ ko tàngoor wi jaww ji waroon a toll ndax fi bu dee comme Touba jamono ji gis ne ni mu tàngee ci weeru suuli wi te nag degré bi agul 40
ba mu tàng 38 37 fi la degré ji nekk daanaka jamono ji yëpp teewul mi ngi tàng ba mëneesu ko misaal te daan dem ba 45 nga door a yëgu tàngoor loolu mooy waaye ne doomu aadama yàq nañ ko dañ koo yàq ndax fi mu ne degré bi aggul fenn fi te teewul mi ngi tàng jër lu doy waar la loolu na ci réew yëpp la degré tàngoor bi ci jant bi aggul fenn fi de dafa waroon a seet jamono fi mu toll nii ay jamono bu fi ma saa toll da ngay sàngu mooy diggante bu dee suñu goxi Sénégal yi Touba Bawol gi bi fi ma saa toll 36 te fan yii ginnaaw yëpp mi ngi woon ci ay 36 37 tey la nekk 38 gëj na àgg 40 wala 41 bu fa ma saa nekk day sedd def ni mi ngi fa nekk nii te seddut kon jant bi moom ni mu doon doxee dara sensé wu ci suuf si ni mu doon doxee dara sensé wu ci yëpp ne dara sensé doomu aadama moo dugal loo xam ne moo jur tàngoor woo xam ne mooy waaj a rey nit ñi te kenn nangu ko wax nag noonu la amee na ci yeneen fànn yu bëree bëri xëy na damay bind tudd par benn mais fànn yëpp foo dem fekk ko